galaa gi jéegi ba jóge nag ca ron garab ga ma ngi delluwaat na ci kër ga naka la accident di yeefasu ci wudd ba jël délai yeeg teg ga yóbbu ñëw nag néegam tëdd di xalaat lan lay xalaat léegi mooy léegi am na tegtalu jigéen ji nga xam ne boo ko takkee dana am ak moom doom te doom ja moo koy mën a wutu mooy kan Marila doom ak Modou Masina muy Kumba Jorngel fekk na Kumba Jorngel nag tund wa yëpp daana am ñoo xam ne dañuy xëy loo dama juróom benn fukki nit dajaloo àndandoo ñëw Gédé Masina kër Modou Masina ngir lan ngir di xool si Marila daa mujj yàgg Marila dootuñu ko génne ci biti dañ ko tëj ci néeg bi lu mu bëgg fa la koy fekk ndax ñi koy seet si xool si rek ñoo xool ko rek gis taat da nga gis koo xam ne dana fa xëy suba cuuy toog di ko xaar ba 6 heures du ko tëg bët gis koo xam ne dana ko baagante weeru yàlla bët bu set mu xëy ñëw ngir gis Marila du ko tëg bët kooku nag ci la Samba Galaay Jéegi ci la Galaay Jéegi ba jëm si ba ñu yëgee ne Galaay Jéegi ba buuru Fuuta mi ngi ñëw Masina mboolem Masina ak li wër Masina yëpp dafa mel ni événement boo xam ne mënuma laa wax nu mu réy ci ñoom ku nekk na lu xew ñu ne waaw Masina ko tax a jóg wala ndax dafa jëm si ku bànnang ko ci jibi Seexu ñu ne am na ci lu mën a doon daal ànd na ak ñetti téeméeri gawar maanaam ñetti téeméeri nit la àndal moom Galaay Jéegi ba bi muy ñëw Gédé Masina am na dag yi ñoo xam ne alal rek lañu sëf joo xam ne dañ koy indi sëriñ ci Modou Masina ak Marila ngir lan Galaay Jéegi ba mi ngi jëm si ci Kumba Jorngel tund wa di riir waxuma dëkk ba tund wa ci bopp mooy riir ñeent fukki dëkk ak juróom-benn yi wër Gédé Masina def nañu lu war a mat weeru yàlla woo xam ne cin du fa tàkk lépp lu ñu ndékkee mbaa lu ñu añee mbaa lu ñu reere mu nga jógee Gédé Masina ngir lan teraanga ja nga xam ne Galaay Jéegi ba indi na ko ba def fa lu war a mat juróom-ñetti fan soo ko gisee nag ak Modou Masina gis nga Modou Masina du buur du bummi waaye nag fa la ko buur di bàyyi fa la ko bummi bàyyi mooy li bàyyi woon daal di ma ko jukko li Kajoor ko ci bar ma ne kon du ma buur du ma falu buur waaye buur bu falu fi may fekk mbaa ma fali la waaye noonu itam la Modou Masina meloon nag noonu na woon du ma buur du ma bummi waaye buur yi fi lañ may bàyyi loolu waral Galaay Jéegi ba bàyyi koo Fuuta Modou Masina tax koo jóg ngir doomam ji di Kumba Jorngel mu dikk defal man juróom-ñetti fan te mënut a fexe ba gisante ak Modou Masina dañ ko dal rek di ko berndeel ak ñi mu àndal mi ngi àndal ñetti téeméeri gawar nag jiital nag coggaloo nag bu nga xam ne nu mu toll ak coggaloo xar ak coggaloo béy boo de ko alal joo xam ne dag yee ko yor ànd ak moom ci mbooloo mi lépp rek ngir ñëw si ci Kumba Jorngel Galaay Jéegi ba def na fa juróom-ñetti fan soo ko gisee ak Modou Masina gisee ak Marila ñu laaj ko la tax a jóg mu xamal leen na leen seen doom ji may dégg ñu ko wax Kumba Jorngel moo ma tax a jóg mu jaaxal lool nag Modou Masina ak Marila lan moo wax Galaay Jéegi ba turu Kumba Jorngel ndax Fuuta ak Gédé Masina dañoo sore ña lool te amuñu mbokk te amu relation te Kumba Jorngel du doxi kon lan moo ko xamal waaye Galaay Jéegi ba nag waxu leen loolu nee leen rek moom laa bëgg ñu yéen doo xalaat ba ngoon jot ñu ne ko fanaanaatal mu dellu fanaanaat muy juróom-ñeenti fan am na ko Gédé Masina ba fanaanaatee nag Modou Masina waxtaan ak Marila waxtaan ak ay bokk yi boppam waxtaan ak Bokar Masina baay bi xamal leen na leen Galaay Jéegi ba mii day Fuuta gi bàyyi ko li ko tax a jóg mooy daa bëgg Kumba Jorngel tayit gis naa ne war na ko mën a yor ñu waxtaan gisee ñu nañ woo Kumba Jorngel ñu laaj Kumba Jorngel tontu la nga xam ne moom la ndeyam tontu woon baayam daf ko ne man baay yaay kii rek laa bëgg ci àdduna suñ ma ko mayee ma seel ko ñu daal di laaj nag alal Galaay Jéegi ba mu wàññi alal teg ca loxo bu mat ñu yëkkati alal ji boole ko Kumba Jorngel na ko boo demee alal jii nga ko jox dee ko terale fii alal duñ ko mayee jabar duñ ko xañee jabar daañu la joxe ab yóbbal booy dem waaye li nu soxla nag mooy xamal li nga fi jëlee mu ne baax na ñu waxante foofa kaddu yi njëkk Kumba Jorngel Galaay Jéegi ba takk ko yóbbu ko ganale ko ngan gu toll ni gan maamam ganale woon yaayam te moo di bët bu set na ko reel ñetti nag ba muy weer di juróom-ñeent fukki nag noonu la Galaay Jéegi ba ganalee Kumba Jorngel bi nga xamee ne nag ganale na Kumba Jorngel ba ngaan nga ruus na mu taaj nag Kumba Jorngel taaj itam fukki jabar ak ñaar yi nga xam ne moom la yoroon
ne leen nag damaa bëgg am ak yéen waxtaan wi mooy seen rakk ngi seen doom a ngi sëy si na ma bëgg ngeen uufal ma ko te xale la ngeen yërëmal ma ko di ko digal te ngeen bañ koo def wujju seen doom la seen sët la ndax ba bokk ma jor ngel mi ngi toll rek ci fukki at ak juróom-ñaar te ñim fa fekk ñëpp kenn ku nekk làq nga fanweeri at kon su waxee ne seen doom la seen sët la mën nañ ko gëmee noonu waxtaan ak ñoom waxtaan wu yiwe na gees Kumba Jor Ngel ne ko Kumba mu ne ko naam mu ne ko ñii duñu say wujju say yaay lañu loo daan nangul sa yaay ja nga bàyyi Gédé Masina di mari laa na nga leen ko nangul lépp loo xam ne sant nañ la ko na nga xam ne maa la ko sant sama fekke ak sama wuute di leen doxal ay yónnin ku ci togg àndal ak moom lépp lu ñu bëgg suba ba ngoon jot su ma ko bëggee bàyyil sama bëgg-bëgg def seen bëgg-bëgg daal di woo nag doom yi itam xamal leen ne leen kii seen rakk la seen ab jigéen la yéen góor ñi na ngeen ko yërëm di ko teete di ko xamal daal di wax Kumba Jor Ngel na ko ñii say mag lañu kon Galaagi Jéegi Ba organisé na këram noonu ma waxoon itam ñu di ko doxal Kumba Jor Ngel ne fa ab diir waaye taxul Galaagi Jéegi Ba yëg dara ci lu mel ni mbiri ëmb ci Kumba Jor Ngel te li taxoon mu takk ko mooy boog bëgg doom ju ko wuutu loolu it jaaxal ko mu dellu amaat nag problème bu toll ne bi mu amoon ci jabar ba tax mu takki Kumba Jor Ngel ndax dañ koo waxoon dafa déggoon ci ay picc ñu wax ne doom ji koy wuutu ki koy juru Gédé Masina lay bàyyi ko doomi Maodo Masina lay doon ak Marila Kumba Jor Ngel lay tudd mooy jur doom ji ko mën a wuutu waaye Kumba Jor Ngel sëy si na def na fa ab diir ëmb bu yàqu sax amu ko loolu nag dellu jaaxalaat Galaagi Jéegi Ba Galaagi Jéegi Ba dellu amaat nag problème bu toll ni ba mu amoon boole koog nag beneen ci kër gi muy ban mooy Kumba Jor Ngel ni mu mel tax na lu mu def ñu yaakaar ne Galaagi Jéegi Ba da koy gënale ndax taar bi nekk ci moom dafa nekku ci benn jigéen ñi fi fekk ñëpp moo leen dàq gën leen a yaru gën leen a yiwee gën leen a tey da koo boole ko fit nag waaye fit boobu ak tooñ bokku ci gën leen di xale ndax dafa am lu mu jël ca maam ji am lu mu jël ci yaay ji am lu mu jël ci baay bi teeyug baay bi teeyug maam ji di Jibi Seexu xam nga Jibi Seexu teey rek tax jotul benn yoon ak Maodo Masina dafa teeyoon doon xool ba xam ndax jàmbaar kenn ko génn sam réew teey googu nag nekkoon ci Jibi Seexu dafa nekk ci Kumba Jor Ngel waaye njàmbaar gi ci Mamadou Masina baayam dafa nekk ci Kumba Jor Ngel waaye nag aar bi ak fit mi ak du wax miim gi nekkoon ci Marila ngor gi dafa nekk ci Kumba Jor Ngel Kumba Jor Ngel nekk ak noona ak fukki wujjëm yi ak ñaar ñu ko mën a tuddi mu nekk nag problème ci seen biir kër gi ci loolu waaye Galaagi Jéegi Ba delloo am beneen problème te moo di Kumba Jor Ngel mi ñu waxoon ne mooy war a jur ki koy wuutu ëmbut mu dee jugaat nag di defaat nam daan def di génn doxantu ndax léeg-léeg soxla dañ ne yitte moo gën a ñëw jaasi ñu ne soxla su fajoogul borom di yógu naaj mooy tax mu daan jóg nag di wër boole koo gi nag di seet ñi nga xam ne jàpp nañ koo ñaanal ci wër boobu muy wër ak wut sëriñ bi koy ñaanal ci la demee ci benn sëriñ mu xoolal ko ne ko Galaagi Jéegi Ba mu ne ko naam mu ne ko yow dafa mel ni sa soxna su taxaw ngay seetlu mu ne ko waaw waaw mu ne ko moo ne moom de ab doom a ngi ci biiram te doom bu góor la daa juddagul nag waaye li ma jaaxal daal sigg xool ko ne ko waaye li ma jaaxal bëgg far gisaane gi mu téye ci loxo ba ne ko doo ko far li la jaaxal wax ma ko maay seetlu te la ma wax doy na ma mu ne ko gis naa doom ci biiram mu ne ko waaw mu ne ko waaye damaa gis ne yaa doom yi du ngeen bokk dund mu mel ni kon la ko picc ma waxoon la mu déggoon ci picc ma déggaat na ko mu ne ko waaw mu ne ko Galaagi Jéegi Ba mu ne ko naam mu ne ko li ngay mujj lekk ci àdduna mooy laalo waxtu woo lekkee laalo dootoo lekkaat leneen li fay lekk goo laalo nag sab dal jotagul waaye foo lekkee laalo ci ngay faatu Galaagi Jéegi Ba na teg ba yàgg mu ne ko baax dégg naa ko daal fay jógee ñëw ci kër gi bi mu dikk la wax waa këram na leen dajaleen ñoom ñëpp taaj leen na leen damaa bëgg bis ne ki tey man li may reere bu mu nekk ci cere bu ci laalo am yéen waa kër gi nag lu ngeen bëgg a reere ma ngeen ko reere lu ngeen ma laaj ma jox leen ko waaye sama reer ak seen reer daal séddale ko bis ni ki tey daal di woo Kumba Jor Ngel ne ko damaa bëggoon bis ni ki tey loo ma joxati bu ci laalo am yow nag loo bëgg
soo ma ko laaj ma jox la ko bu la neexee lekk laal bu la neexee lekk meew loo bëgg waaye man loo may joxati bu ci laalo am waxu leen nag li tax ñu ne ko waaw mu dem doxal noona di doxal noona di doxal noona ba yàgg mu dem ci beneen sëriñ bi ne ko su Kumba Jorngel mi soo bëggee mu am doom ji ñor na doom ji taxaw na waaye li tax nag mënut a fexe ba taxaw ba jàpp mu ne ko dafa am sarax boo war a génn mu ne ko da ngay togg ay cere te bu ca lekk cere yu neex nga koy doon cere yàpp mu ne ko def ko juróom-ñaari ndab woo ay gone ñu lekk bu ñu nappee nga jël ndab la raxas ko ba mu sa def ko ci ndox jox ko Kumba Jorngel mu naan ci sangu ci ëmb bi dina taxaw galaa gi jéegi ba dal dafay jóge ñëw def nag sarax bi jël raxasit mi jox Kumba Jorngel mu naan sangu ñu teg ci ab diir Kumba Jorngel ëmb waa dëkk bi nag ñu tàmbali nag di wax ne foo ne galaa gi jéegi ba du amaat doom ñu naa jabar ji de ëmb na ñu ne mbaa du ëmb rab ñu wéy ca loola ëmb bay dem ba dem juróom-benni weer dem juróom-ñaari weer dem juróom-ñetti weer ba dugg juróom-ñeenti weer nga xam ne ci la war a amee doom ki nga xam ne moo di jabaram ji nekk ci ñaareel bi gis na nag galaa gi jéegi ba mi daal li muy déeyoo ak Kumba Jorngel bari na fiiraa ngi daal dugg ci diggante ba ak mbañeel gannaaw xamoon nag li jëkkëram di bañ te moo di laalo mu fexe nag ba togg loo xam ne du ñu ko laalo waaye def na ci laalo gis na waaw du ñamul laalo du cere bañ du ko foog waaye nag la mu togg def na ci laalo daal di ñëw jox ko nag galaa gi jéegi ba di lekk ba ca taat wa mu ngi ci baaraam yi tappaloo mu teqali gis mu liddeeku mu ne lii lan la daal di woo kii ko jox ñam wi mooy ñaareel bi mu dikk mu ne ko lii lan la mu ne ko bool bi kon daa amoon laalo waaye ma def ma ko ci mu ne kon laalo la mu ne ko waaw mu ne ko baax na ni mu nekk nag ci néegam moom galaa gi jéegi ba di xalaat lañ ko waxoon laalo ji ci lañ dikk na ko Kumba Jorngel day am na doom mu ngay matu bi doom ji yuuxu di juddu la ñuy yuuxoo galaa gi jéegi ba mu faatu dëkk bi nag daal di nekk nag ci mbégte ak naqar mbégte mi mooy Kumba Jorngel am na doom te doom ju góor la naqar bi mooy galaa gi jéegi ba baay bi wuute na ko ndax lan la nekk ci biir te mooy laalo ji nga xam ne dogal ba fa la jaaree ci moom muy ñaareel bi te moo ko jox galaa gi jéegi ba ngir lan fiiraange ndax galaa gi jéegi ba booba ak giseem ak waxam li ci ëpp lépp Kumba Jorngel la koy waxal ndax ba moo toll ci moo ëmb bu ndaw mu mel ni nag bi nga xamee ne faatu na bis bi dellu si waat magi dëkk ba ñëw di ko tudd di tudd si liir bi ñu ne léegi buñ ko tuddee ñu ne bàyyam ko wax ñu ne bàyyam jox aw tur ñu ne ko nañ ko tuddee Samba tuddee ko dàkkantal ko ci mbaay bi muy Samba galaa jéegi mbaay bi moo doon galaa jéegi ba buru Fuuta ñu tuddee xale bi nag Samba di ko dàkkantal nag ca mbaay ba ñu wax Samba galaa jéegi